Nous sommes les lions de Bambafal. Nous sommes les taouis. Nous sommes les rakeyes. Nous sommes les rakeyes.
tamit ak na amul solo ñepp soti ci def ci la cheikh ahmadou bamba fallu ñu ñaan kenn du mom wooru bi ci da wooru bi ci walu arpe de bal bi kenn du mom mo ñu yor ñu téñu japp ñu comme jabo xaj amul xaj ak seen ñun ñepp ben la taw moy jitu rek rakay top ci ginnaw contane nañu les lions yaangi ni top ñun ñepp ñu ñewal ñew les ambassadeurs parce que kenn du ñom ñom tamit waaw ñoy suñu rakka ñoy suñu lepp ñu leen ñaanal tamit seen li yalla réussir ci jamm salam barké yu ñu assalamu alaykum wa medina ñu ngi nuyu ñepp di contane tay ci téway bi man le fanti ma ngi bokk ci les amazones de bamba Bamba Fall, monsieur le maire, n'est que suñu rak yi tok moy les lions de Bamba Fall parce que tay groupe fi nek à part nouvelle vision ñom ñoo jur groupe ñom ñoo jur les amazones parce que bo xolé ñi nek ci les amazones ci les lions lañ joggé kon ñom ñoo leen jur ñom ñoy taw kon ñom ñoo jëk juddu jëk bax won nit ñi yoon bi les roses ñew téggu ci les tigresses ñew téggu ci mouvement Bamba Fekku wa groupe Mbappé ak mouvement yi nek fi yépp ñuy nuyu ñëpp nak di nuyu mouvement yëpp di surtout les lions dañ leen nuyu baaxa baax di leen sargal parce que so sété tay ñom ñoo fi jëk téw bi su gudi sax ñom ñew nañ fi di xol ñu naka lañuy préparer wu tay ñu ñëwaat dëggalaat ko kon dañ leen di gërëm ci loolu bu baaxa baax di leen sargal parce que tay bu ñu ñëmé rek ñom la ndax ñom ñoo ñu won yoon bi les amazones nak dañu jog pour liguéel medina comme dañu gis né monsieur le maire dafa taxaw pour liguéel medina ta dara ñoolu ko loolu medina motax ñun nit ñu and ak ñu ak mom pour liguéel ci bir les amazones amna ci ñoo xamné ay xalé lañ ñoo ngi tuddu les jeunes amazones amna ci ñoo xamanteni ka sax dañu nekk ni di leen initier pour échéance yi di ñew nga xamni ñoom dañuy bok ci nga xamni dañuy nekk les primo votants ay dañuy nekk ay votants bo xolé ñom ñoo nekk ni suñu wet dañ leen nekk ni di leen tagata pour ñu xam yoon bi bon mbir mi daal loolu la démé mais ñoo ngi remercier ñëpp di remercier nouvelle vision femme remercier madame Thiam monsieur le madame le maire remercier Victor Mbaye mom moy marraine groupe remercier Aram Diop mom ci biir groupe bi la nekk ak Fatou Maré di nekk présidente jeune yi nekk fi yëpp jeune socialiste yi ñoo ngi remercier ñëpp mais surtout monsieur le maire parce que tay li yëpp mom la tay mom moñu doolel ba li yëpp mëna taxaw li yëpp mëna am wa les amazones nak bi moy seen première sortie ñoo ngi soga genn depp ñu créer groupe bi li mom moy li nga événement bi nga xamni mom lañu jëk def mom mo nekk ni ñuy ñaan yalla niñ ci commencé ci bismillahir rahmanir rahim ñu yeggale ko ci alhamdulillahir rabbil alamin tout d'abord, je vous dis assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nous ñëpp di ziar ñëpp. Nit ak ñoo bi suñu ministre maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall. Diko ziar, diko jox wacc waayam. Diko né vraiment ñun initiative contane nañ ci ndax bobu tay ça fait des années. Génné wu loxom ci wa Medina. Ñun wa Medina ñoko di sel mo am resetu dara. Di Yalla, ñu ngi fune. Ngi fune ñun nak ñi bokk les amazones malgré le Oumou Tabar dëkk 40 ans bokk les amazones vraiment baama limu def lu reuy la ndax bayiwu kenn depuis groupement bu ci Medina rek baama ñu ci ama ñu ci ñu ci mag ñi ñu ci social bi ñi fune li ñaan l'homme des grands événements l'homme des grands ki ñu tëdd infrastructure moy Bamba Fall dañ koy ñaanal yokkute bu mu yokko di ko wax ni fepp fu bëgg a jëmale politique bi ñu ci ginnaaw pour le meilleur et pour le pire du roi Medina ñu di seront fidèles à jamais wax dëgg
Sénégal nak bu baax la mi ngi fepp mi ci febar mi ci ni ci chantier comprend mi ci école mi ci santé mi ngi fepp wa ñu nga am ñu fayal wa ñu nga am mi ci ginaaw ñu woñu wuju ko ñu gessal mo lañu xol ñu xol ñu xol ko inshallah rabbi ci katuna yalla bi ngi di defal sobe yalla Oh,
légui bala ñuy aggal yeen dama bëgg kenn ci yeen ñew sante bamba mi leen téwal santale seigne cheikh mbacke mi leen téwal ñewal mané ku lay sagal dang koy sagal ku la baye ak sey mbir nga baye ku mbiram way ku ñew sey mbir dang koy sagal jëlal micro bi mbacke ballo ñu lay bëggé balay sa di nuyu seigne cheikh nena ñi ngi wax bu sala mère contane nañ ci yow wa amazon yépp contane nañ nena mu non nañ and ak yow nga jégué jégué fatalen nena campagne jéxul la nga fatalen nena li yépp yow la bu sala mère nena ya leen finance jox leen xaas gu bari na def leen ndogu ma tew nena mo tax lepp matna lepp tew na nena ñu lay ñaanal ya xam li nga bëgg yalla nalako yalla defal amin nena mère bi nga nek yalla nga ci jaruñu wa midna ñepp jaruñu ci nena ñuy sant suñu yaay yi ñu téwal ak ñu nek ci groupe amazon yëpp nena di ci jital tamso da fall diko gëreum diko sant nena ak arab nouvelle vision koku suñu xarit la ak nday mbay jere ngeen jëf ma ngi nuyu ñi ngi fekk ñep lenn balu ak ci wëru koor bi di nuyu wa quartier bi bayiwu ma and ak deglo di nuyu wa quartier bi ak wa ASF yëpp diam mbikki di fekk sama wayju yaay sodo fal aji marem mom rek ñu na ma téewal ndax bu fi nekké rek ñu na ma téewal wante mbikti la fekk ko ñu wétali ay sétam ak doomam lay gërëm tamit ñi japp ci bës bi yëpp wax nañ ci aram jëf wax nañ ci sama yaay ak sama jigéen ni bu bañé guddal mo tax duma tuddi tour mais bigna ci yeen amazon yi nak vraiment awma seen fay ndaxte def na lu nepp téré ñëw parce que biñu dogé la doon Touba légui waye taxawuma Touba dama del ci yeen bi pour mëna fekké bala muy tass mo la ngeen ci gëm re xawla sunu nak dama mo won bañu ñëw re ndax bañu faatu mi rew faat jeeng nak mom xale bu baax la sama rak la sama xarit la e mom ak ñi mu andal ñi xamna fi ñu tollu ci man wante lima am yaakar yalla ci yalla dim rek ndax te bëgg na vraiment jappale leen bu ñepp gis ni jappale na leen xeyna bu ñu yakam ci rek dañuy doga doraat waye lima mën ñepp jappale leen inshallah dina ko def ñogu afiya nak mom sama lepp la ñogu yemul ci rak ci man kisse sama rak la sama mbokk la sama xarit la da fay te dafa for ci mom mais nak artiste dafa am fu muy toll boko ñëndé jamm da ngay ñëll yalla ñëpp soxla ko artiste momul wétay ak bëru bu ñaanon na nga xeyna ñak ci jël mo lay jaaxal waye da ngay ñaan yalla ñepp soxla ko ba mu jappale kon ñogu mom ñun ñoko ñaanal yalla nako fu tollu fu ko ñepp di soxla artiste nak mom mu melni comme borom sonorisation bi rek ak borom sabari ku xewle boko woyé loloy ligéyam mom nak dafa tamu sant serigne afia sant serigne touba moy ligéyam kon fu langue serigne touba am ak ku ko mënti organiser man and na mo fekke jiko ndax lolu moy lolam kon ñogu ma ngi lay ziar ci barke serigne afia di ñaan yalla neugani dewen mi dajé wat fi té kenn bañ ci manké ma ngi délu di gërëm sëñ Modou Mbacké ma ngi koy dégg sëñ Mbacké tamit ma ngi koy sëñ Cheikh Mbacké ma ngi koy ziar gu wër wër diko jox waccu wayam diko ñaanal yalla tamit sëñ Modou Mbacké ma ngi ko fi dégg tamit momit jambar la waw kon gërëmat na ñëpp santat ñëpp tay balwat ak ñëpp jërëjëf ma ngi and ak Ela ak ma ngi fi gis tamit mairie Gibraltar donc Marjal merci beaucoup gis na ñëpp donc Eliman ku baax la waaw kon jërë ngeen jëf.